asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillah li ñaan cat bu réet semmal yal na nu yàlla musal ci cat yal na nu yàlla musal ci cat lii lépp cat la te olof day wax naan boo jëmee ci yoon bu baax doo ñàkk ay fakastal mënta ñàkk te yàlla dafa wax ne maa ngi ànd ak way muñ yi kon na ñëpp maasee muñ waaye nag ma xamal leen li tax ma ne leen alhamdulillahi rabbil alamin mooy Serigne Cheikh Faye mi nga xam ne yoon da ko téye woon ba ay mbokkam nekkoon ci ay jafe-jafe doon fexe nu mu génnee yoon génnee na ko kon nag alhamdulillahi rabbil alamin Serigne Cheikh Faye nag mooy ki nga xam ne ni mooy jàngalekatu alquran bi mooy ki nga xam ne mooy imam bi moom mooy ki nga xam ne mooy noddukat bi mooy ki nga xam ne bari waane ñoo xam ne mun xamee seen diine ginnaaw yàlla Serigne Cheikh Faye la ndax Serigne Cheikh Faye moo nag libéré